waaw kay salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu suñu bokk internet Universel Vision yi saa su ne dañ koy defee ci waxtu bi ci jotaay bi tey nag ñu ñëwaat ci seen studio Universel Vision ànd ko ak suñu bokk internet Universel Vision ak képp ku ñuy suivre bu ko defee rek ñu ngi leen nuyu baax di jaajëfal ñi ñuy topp ci seen YouTube bi di Universel Vision di leen béggee saa su ne di leen wax ni li leen yitteel li leen di béggal mooy ñu yitteel di ko ànd ak suñu Oustaz Malick Mbaye Bolle Oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sidna Alioune Badara Badiane maa ngi lay fay nuyu maa ngi jaar ci yow di nuyu say téléspectateur képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel seen bu mag bii di Universel Vision di ci wettalante tabaarakallahu di ci nafar seen diine ak fu ñu mën a nekk ci suufu jant bi ñoo ngi leen di boole baatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah Sidna Ali. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa Oustaz ñu ngi lay béggee bu baax di la ndokkeel ci bés bi bu ko defee rek Oustaz ku ne xam na ni ñu ngi jub weeru koor muy soxu Ramadan Mubarak te ku ne weeru koor nag xam ne dafa laaj lu jëm ci wàllu diine Oustaz ñu jëm ci weeru koor Oustaz soxu Ramadan Mubarak Oustaz la nga ñuy indil ci weeru koor gi. tabaarakallahu Sidna Ali noonu nga ko waxee ñi ngi jëm ci weeru koor weeru mag weeru tedd weeru barkeel yàlla buur la subhaanahu wa taala bu bind yim bind waaye am yum tànn ni yii moom maa leen tànn mu cité leen yàlla bi mu bindee bërëb yi palaas yi am na ay palaas yum tudd cité leen ni fii maa fa def lii waxal na boppam ci alquran ni inna awwala baytin wudia linnaasi lallazi bi bakka néeg yi ñu may jaamoo bi ci njëkk ci kaw dendub suuf mooy bee ca makkatal mukarrama loolu jox néeg boobu tedd nga gim am jullit bu ne bëgg faa jullee jullit bu ne bëgg faa dem jaamu fa yàlla noonu la amee ci biir mbindeef yi zawaatul arwaax ñi nga xam ne dañoo amee ruux yàlla bind ñu bare waaye mu tànn xeetu doomu aadama ni ñii nag ñoo ma gënal ci li ma bind te muy noyyi tànn ci biir doomu aadama yooyu ay yonent tànnaat ci biir yonent yooyu 25 personnes tànnaat ci 25 yooyu yeneen 5 personnes tànnaat ci biir 5 personnes yooyu kenn nga gis ni ba léegi mi ngi tànn ci yi mu am moom yëpp waaye ya muy tànnaat naan lii sama yëf la day ëpp daraja ya ca des te àggut ak ñoom foofa noonu la tànnee ci biir guddi yi genn guddi ne guddi googu genn guddi la gu gën junniy weer yu guddi gi amul tànn ci biir bëccëg gi ñuy wax bëccëgu yawmu arafa tànn ci bés yi bésub aljuma waaye tànn ci weer yi weer wii nga tudd léegi muy sehru ramadan al mubarak weer wi bu agsee bokk ci ponki lislaam nga woor ko juróomi ponk yi ñu xamoon benn ca juróom ya mooy woor weeru koor kum fi fekk la ak sarti woor ko danga koy woor ñu ni la matal nga benn ponk ci lislaam wóoroo ko te mën nga ko ñu ni la màbb nga benn ponk ci lislaam weer woowu bu agsee yàlla fekke loonu ko may nu kàttanu woor ko ñu ko wooree mu nangul nu ko waaye muy weer wu feese dell ak ngëneel Sidna Ali. jërëjëf Oustaz ci leeral boobu Oustaz mu mel ni li nga ko waxee léegi rek yàlla na yàlla fekkee ko Oustaz ku ne xam na ni ajjuma mooy seenu bu njëkk ci jëm ci weeru koor Oustaz ñuy faral di am ay ñii buñ jàppee ni ajjuma mooy seenu bu njëkk ñii tënk ci waa Màkk nga xam ne mën naa ni bokkuñu heure Oustaz ndax ñu nag Màkka mën nañoo ànd bokkundoo seetu weer jëm ci weeru koor. barakallahu Sidna Ali fii ci biir réew mi yàllaa ngi dogal ren insha allahu taala séntu bu njëkk
jullit yi ci biir réew mi yëpp ñoo bokk jàpp benn bés buñ koy def muy séentu bu njëkk aywa séentu bu njëkk boobu bu tolloog Makka bu tolloog Siin gee borom bët yu sew ya dëkk koo xam ne yow it sa 29 jours baraxlu mooy tombeek suñu 29 aywa mën nañoo ànd seen tóondoo mu des nag ñun bu ñu séenee est-ce que dana doy waa Makka ndax bu ma waa Makka séenee ndax dana doy waa Sénégal loolu nag boroom xam-xam yi dañ ci ni pàcc seddali ko ci ñaari xaaj ñenn ñi ni wenn weer ci àddina bi fu mu feeñ julliti àddina bu ko yëg concerné na la war nga woor ñooñu nag ñooy minorité bi ñi nga xam ne ñooy majorité bi gën caa dëgër ay wax ñooñu dañ ni déedéet ñu bokkul heure bu seen jant di fenk bokkuñu heure bu seen jant di so ñooñu mën nañoo bañ a bokk weer wu feeñ ñuy xëy di woor wala di xëy di wari te ñook Màkka nag noonu la nu mel ñook yeneen réew yi soreek nun noona bu leen neexee weer feeñ fii ñu xaar ñoom ba seen weer ñoom it buñ séenee weer ñun bu ñu neexee xaar ba seen suñu weer Seydina Ali. kon ñu naan ñu seen fii weer Sénégal seentu fi weer gis weer ñu ne ñoom duñ xaar weeru Sénégal weeru Màkka la ñu xaar ñu Oustaz kon xanaa kon ñoom dañuy fay benn fan. te yow yaa ngi Sénégal. waaw nga dégg ci Sénégal ñu seen nañ weer wi jàmm gën wala seen nañ ko Kër Massar wala seen nañ ko Tivaouane Pël. nga nekk Sénégal ni man waa Ngomeen Dakar lay xaar. wala nga ni waa Màkka Taare lay xaar. feneen fudul Sénégal loolu su boobaa ci njuumte nga nekk. bis boobu nga ni doo ko woor te weer feeñ fi. boo xëyee ndékki amel nga yàlla benn fan ak ñaari weer yoo war a fay. kon bis boobu boo ko wóorul la ngay fay ñaari weer. da ngay fay bis bi teg ci ñaari weer yu tegaloo 61 jours ngay fay. yu tegaloo. yu tegaloo amul dog. amul dog 61 jours yu tegaloo ngay wor boo waroon 59 ni sonn naa naan noppalu suba nga noppalu booy démarré waat 0 ngay tàmbalee waat. Oustaz loolu yomb na de. nga yëg ni weer wi feeñ na ci réew mi nga ne ci réew mi xëy ndekki ameel nga yàlla bis ak yaari weer yu toftaloo da ngay fay bis da ngay kafaara. léegi boo doon fay ba ñaari weer yooyu ba ngant dab la ci. bu dee ngant la dab nga xam ni ngant li ci yàlla la jóge rek dal ci sa kaw du sa coobare loolu ngant la moo ngant li dal la ci biir weeru koor mënu ko boole koor aywa dakkalal koor gi ba ngant li teggi ko waaye bu dee sa coobare la yaa sonn rek ni naan noppalu yaa seen ndox mu sedd rek ni bii moom du ma romb ba tax nga dog ko ba tax nga arrêté tegale gi yow da ngay reprendre à 0 ndax 60 jours yi tegaloo mooy jéem a fay benn bésu weeru koor boo mën a woor te wóoroo ko te ci sa bakkan dong nga ko teg seen Ali. waaw kay Oustaz jërëjëf ba tey xam naa ni ñu ñëwaat ba ci jëm ci weeru koor Oustaz ajuma jot na ñu julliti ba pare war a séntu weer wi feeñ na Oustaz ki war a xëy dugg ci koor gi Oustaz nan la war a duggee ci koor. xanaa yëg mbégte ak xol bu sedd ci weer wi mu yëg ni teru na weeru ngëneel wi mu yëg ni agsi na bu agsiwaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale jullit ñi ca jullikaay ba jox leen information weer wi agsi na da leen daan wax ni ataakum sahrun mubaarak baa yëg ngeen ni weer wu tedd weer wu barkeel teru na da ca daan teg ni faradallahu alaykum siyaama weer wii nag yàlla farataal ci yéen jullit ñi ngeen woor ko aywa da ca daan teg ni tuftaxu fiihi abwaabu sama weer wi bi mu feeñee rek bunti asamaan yëpp xéewal daan fa jóge daan wàcc ci kaw jaam ñi lii di wàcc xessiyan yii di wàcc maanawiyan bunt yooyu yëpp yàlla ubbi na ko diiran weer wi dootul tëju